أعوذ بالله سميع العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli ci Yonent bi Seydina Limaamu Laahi alayhi salaatu wasalaam di ziar xalifa bi Seydina Mouhamadou Makhtar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Limaamu axi rakam Seydi Mouhamadou Amin ñu ngi nii taxaw ak suñu sang bu baax bi Seydina Issa Diop waaw ziar laa ko taar sang bi tey ñu ñëw si yow sa maam Seydina Limaamu bés bi mu woote ne aju ban impression nga am tey si woote bi waaw xanaa feddali suñu cofeel feddali suñu ngëm yee salaat suñu pas-pas ci Seydina Limaamu Laay di sant ñetteelu xalifaam Seydina Issa ibnu Seydina Mandione ñu gën ko xam ci Baye Seydi Thiaw Laay sangub jamono mi ñu bégale mi yàlla jaarale appel bii muy centenaire téeméeri ati Baye Laay bi mu matee moom sang bi Baye Seydi Thiaw Laay sangub jamono samp ko kon tey jii nii dañu koy delloo njukkal moom sangub jamono Baye Seydi Thiaw Laay ci teraanga gi nga xamante ne bu ko deful woon fu ñu jëm tey laayeen yëpp bég nañ ñëpp a kontaan nañ adduna bépp xam nañu ne Seydina Limaamu Muhammadu Rasulullaay feeñaat na mu ngi tëdd ci jàmmalaay di ku ñuul kukk Alassane Thiaw jur ko ak soxna Kumba Ndooy di ab lébu dëkk ci tefesu géej gi yàlla feeñal ko fa saw jeexe mooy fa tànk jeexe kon ñu ngi sant yàlla bu baax xamdan lahu bi tuluu'i shamsi mahribana faradda layla nahaara za ba'da zulumaati di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah Seydina Issa Thiaw Laay doomu Baye Seydi Thiaw sangub jamono bi nga xam ne moom initié appel bi le 5 juin 1982 nga xam ne boobu wax léegi tey appel baa ngi si 145e appel bi Baye Laay wootee fii si beñ bi taxaw ne ajiboo daaya la yaa mahsara insi wal jinni inni rasulullah ilaykum tey ñu doon ko màggal tey ji yor bi ànd sax suñu baay imam Mouhamadou Makhtar mu ànd sax ay magam Seydi Mouhamadou Amin ak suñu baay Seydi Mamadou Bass Lahi seen taxawaay bu rafet macha allah ñu leen di ñaanal jàmm bu baax te ñaanal yàlla suñu borom mooy leen ñu tawee ko at yu bëri parce que Baye Laay mooy Seydina Issa wala ñu xaar rek yeneen ñu génn autorité yu génn ñu ma leen dëkk suñu micro waxaan ñoom ak leen si impression bi ñu am tey si appel waaw ñu ngi taw wax suñu baay Ablaye Samb di jaraafu Yoff jaraafu Cap-Vert muy taalibe Seydina Limaamu bu mag a mag tey mu ñëwoon si yor Baye Laay bi nga xam ne mooy woote 145e woote Baye Laay Seydina Limaamu alayhi salaam suñu baay Ablaye Samba ngi ni taxaw ñu bëgg a waxtaan ak moom rek si impression bi mu am tey si bés bi jërëjëf auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-azim ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu particulièrement sama doom ji Aliou Badara Samb tey nag dafa nekk bés bu spécial surtout ci man ndax bés ni ki tey ci yoor si la Baye Laay woote woon wooteem bu màgg bi woote boo xamante ne bii ba ko Seydina Mohamed defee boobu ak léegi mu ngi fi soog a am toogul ba guddi yoor ni ki waxtu bi la Baye Laay génne woote mu nekk loo xamante ne am na téeméeri at ak ñeent fukki at ak lu teg ba muy door metti woon na lool ci moom waaye Baye Laay sax rek ci kàddum googu ba yàlla def li mu def tey ñu Baye Laay di woote booba Ndakaaru yëpp ab àll la woon waaye ba mu waxee baatam ba dasa teg ne Sallaaw Laay bu ñu ñëwul gëm sami dina ñëw xewli si loolu moo am nii si jamono bii ndax Baye Laay bi ñu woote boobu capital ba mu nga Ndar gannaaw ba mu wootee li ñu jële capital bi indi ko fii ba si jamono yi képp ku wut xéewal képp ku wut teraanga dafa naa ne foog nga jaar ci Ndakaaru li ñu naan lu yàgg dëgg la moo am fii Baye Laay bi mu woote léegi yàgg na lool te woote bi kanam rek lay jëm ñu ñaan yàlla rek yàlla gën ñu sàmm gën dëggal suñu gëm ci Seydina Limaamu Laahi tey nag dañ ci warul mën a wax lu bari ndax suñu xol dafa fees xam naa dañuy bàyyi
invité leen ngeen ñëw ñu gën ci waxtaan. ci kanam tuuti jërëjëf. merci beaucoup merci. waaw noonu suñu baay Ablaye Samb di jaraaf Yoff ñu koy ziar bu baax di muy saaba Seydina Limaamu bu baax a baax macha allah ñu koy ñaanal yàlla bu baax yàlla sàmm ko yàlla dolli ko sutura yàlla aar ko yàlla kattanal ko incha allahu rabbi. naka tàmbalee fexe ba ndaw ñi mu def leen ay kilifa si bi nekk xale def si ñoom ay jikko yoo xam ne ku leen gis di mat te say jikko tëdd loon nga rus yedd sa bopp ndax gis xale def loo xam ne yow la waroon te defoo ko kon Maam Limaamu loolu la réussir mooy créer une société égalitaire fexe na ba ndaw ñi ak mag ñi ñoo yem si jaamu yàlla gi loolu la ab waykatam Libaas Ñaŋ wax ne góor ak jigéen mag ak ndaw ak xaleel jaamu ga ñoo sa maase naaj ak teel kon li war sama baay man di doomam am juróom-ñaari at la war sama baay si jaamu yàlla moo ma war loolu la bàyyi laay révolutionné l'islam tey loolu nag ni mu waree si góor ñi itam loolu la ko waree si jigéen ñi moo tax jàkka ju mu ubbi fexe na ba jigéen ñi itam am fa néeg bu ñuy jullee mu am séparation loolu moo ko njëkk a def si àdduna ba mu ko defee nit ñi nanguñu ko woon waaye def naa ku dagg jàkka dagal nga jigéen ñi kon tey li imam waxtaane tey ñu ngi ne valeur islamique ak développement durable à la lumière des enseignements nationaux Limaamu tey boo xoolee si biir ODD muy objectif de développement durable yéen Nations Unies développé na ko bokk na si égalité fexe ba xeex contre les inégalités ma ne loolu bàyyi laay si jiit ñëpp ndax bi mu ñëwee société bi mu créé sant mooy tax ci Sénégal nga mën a xam ku ne fi mu bokk bi mu ñëwee loolu njëkk a dàq tey su ma nee sant nga dem nangam xam naa fan nga bokk secteur moom mu dàq yooyu yëpp nee na ñëpp boo leen doon ay jaami yàlla mu ne na ñëpp sant laay boo nee moom Alassane Laay maanaam Alassane am yàlla boo nee Ibrahima Laay mooy Ibrahima am yàlla maanaam Ibrahima mi yàlla moom Ibrahima mi nga xam ne jaamam yàlla la loolu la indi moo tax tey fii boo ñëwee amul ay waaso ak i li mel tey moom mooy ay kii fi la bokk ak kii géwél la kii nangam amu fi ñëpp a balancé si jaamu bi waaye ñëpp a balancé itam si cër yi ñu joxante ndax la yàlla wax démb rek inna akramakum indallahi atqakum moom la Bambaye laay saxal fii bi mu ñëwee itam gis jigéen ñi ko néewal doole delloo ko si ginnaaw mu jël jigéen ñi jiital ko au même pied que góor ñi li ma war si jaamu yàlla moo war jigéen ñi moo tax boo ñëwee si dëkku Laayaan waxtu julli jotee waxtu yëpp nag jigéen ñi ni góor ñi demee jàkkate loolu jigéen ñi itam demee si jàkkate te ñu déranger góor ñi ñu sax daje ak ñoom ndax am na yoon bu ñuy jaar am na espace bu ñu jullee te rencontré dafa am kon Maam Limaamu révolutionné diine ji si di ko yàlla dénke woon léegi nag li war leen a gis la mooy Sénégal au delà tey des appartenances nañu ñëw ñu gëstu seen njaboot seen doom ji Maam Limaamu ñu déglu am njàngaleem gëstu ko ndax andi na ay enseignement bu ko àdduna royoon defe naa ne li xew si àdduna muy ndóol li xew si àdduna muy famine li xew si àdduna te tax Nations Unies di ko xeex ba créé ba développé ODD yooyu buñ si royoon Maam Limaamu solution am te kenn du si sonn bi mu ñëwee dafa andi benn triptyque mu ñetti yëf jàkk ja kër ga tool yi dina sunu dund na wër autour de ça jàkk ja mooy jaamu yàlla gi kër ga mooy la société ak tool bi moom mooy l'aspect économique dem uti ji koom pour loolu dina sa bopp dina sa njaboot kon Maam Limaamu jàngaleem yaatu na bëri na ñu ngi ñaan adduna ñu ñëw ñu gëstu ko moom la imaam mu xam ne sax tëjee si wax bu gàtt gaa yi ñëw leen gëstuwaat diineem te seetaat comme di ngeen xam ne bàyyi laa yàlla moo soog def ko mu jiital alam bi yëpp kon nag loolu mooy message bi ñuy jàllale 140 anniversaire rappel mbir maa ngi dox mbooloo maa ngi yokku jàngale maa ngi wesaare si àdduna ñu ñëw ñu gëstu ko approprier ko ndax Maam Limaamu citoyen sénégalais la te amul loolu lu ëpp Sénégal. Est-ce qu'on peut résumer en français, surtout sur le thème, revenir sur le thème de cette année? Voilà, nous vous souhaitons donc la bienvenue à l'occasion de ce 140e anniversaire de la personne de Limamou Laye. Donc pour le thème de cette année, c'est valeur islamique et développement durable à la lumière des enseignements nationaux Limamou. Et dans les objectifs de développement durable fixés par la Banque, par les Nations Unies, il faut savoir que tous ces 17 objectifs qui ont été répertoriés par les Nations Unies ont été au cœur de l'enseignement national. D'ailleurs, j'ai dirigé 2 tribunes sur la question pour montrer que ces ODD-là sont au cœur de l'enseignement national. Parmi ces ODD, le premier objectif, c'est la lutte contre la pauvreté sous toutes ses formes. Maam Limaamu a mis en place une société égalitaire qui fait que les personnes les plus nanties pensent toujours aux personnes qui sont de bourses modestes. Et donc, la pauvreté a été bannie dans les cités religieuses qui ont été fondées par Seydina Limaamu. Il n'y a plus de pauvreté dans la mesure où il a utilisé l'outil que l'islam avait développé pour lutter contre la pauvreté, à savoir la zakat. Et Maam Limaamu a révolutionné la zakat. Si on étudie bien le système de prélèvement de la zakat dans la communauté Ahlul Laye, on verra que, suivant un échantillon bien réduit, on peut automatiquement éradiquer la pauvreté très rapidement. Parce qu'il y a 8 catégories. 8 catégories qui ont été citées dans le Coran de personnes bénéficiaires à la zakat. Maam Limaamu a fait en sorte que cela soit respecté dans sa communauté. Et
par rapport aux autres umma islamiques, dans la communauté Abdoulaye, dès que tu perçois ton salaire, le jour même, le moment même, on prélève un taux de 2,5%. Pour 5 000 francs gagnés, généralement, on nous recommande de donner 25 francs pour la zakat. Imagine ce que cela représente comme manne financière pour lutter aujourd'hui contre la pauvreté. Le deuxième objectif de développement, c'est la famille zéro dans le monde. Je dis que Seydina Limamou, quand il est venu, il nous a indiqué du doigt deux choses. C'est la mer avec ses produits halieutiques et la terre, les terres arables, pour développer l'économie dans les localités de l'AR. Les plus grands agriculteurs de cette presqu'île du Cap-Vert étaient des membres de l'État. La simple raison que Mme Limamou avait donné des terres pour qu'ils cultivent la terre et aussi il leur a facilité l'accès à la mer pour qu'ils puissent aussi bénéficier des produits halieutiques. Donc, tous ces types de développement durable qui ont été développés en 2015 se retrouvent au cœur de l'enseignement de manière encore plus détaillée même, avec une solution encore meilleure que celle que les Nations Unies essaient de développer. Donc il est temps que le monde, et plus particulièrement les Sénégalais, ceux qui se disent savants ou érudits, qu'ils viennent aujourd'hui s'abreuver à la lumière de Seydina Limamou, s'abreuver au cœur des enseignements de Seydina Limamou. Seydina Limamou, comme il l'a dit, il a répété pour dire que j'étais autrefois Mohammed, aujourd'hui je suis l'imam al-Mahdi. Donc il ne prétend pas être un autre prophète. Et donc ça n'a aucune contradiction par rapport au terme Khatam al-Nabin, comme les gens le développent. Lui, il dit qu'il n'est pas un nouveau prophète. Il dit je suis le prophète Mohammed, revenu dans une seconde mission, pour éclaircir ce qui n'était pas clair derrière moi. Parce que quand le prophète Mohammed est apparu sur terre, il a disparu en 632. Son enseignement a créé plusieurs interprétations. Il y a eu plusieurs interprétations autour de l'enseignement du prophète Mohammed. Cela a donné naissance aux 4 mazahib, les 4 écoles de pensée islamique, que ce soit le malikisme, le chafisme et autres. Donc, c'était un seul enseignement diffusé par une seule personne. Mais cet enseignement a été interprété. Moi, qui suis par exemple, je peux dire que je suis le rite malikite. Je peux avoir des contradictions avec mon frère Libas, qui suit le rite hanafite. Donc, c'est normal que la personne qui avait lancé ce message-là, qui a été modifié ou bien qui a été interprété, cette personne revienne pour dire qui de toutes ces écoles a raison sur tel principe islamique. Et donc c'est ça la mission de l'imam al-Mahdi. Quand il est venu, en plus de dire qu'il est l'imam al-Mahdi, il a dit que je suis Mohammed qui était autrefois chez les Arabes et réapparu sur la peau noire en tant que l'imam al-Mahdi, fils de Alassane et Koumandoy. Et donc nous ne voyons aucune contradiction par rapport à cela. Comme je l'ai dit il y a quelques années, il n'y a aucune personne dans ce monde qui ait une once de savoir, qui puisse remettre en question la prophétie, la véracité de la mission de Seydina Limamou. Donc, nous vous lançons juste un appel pour vous inviter à venir étudier les enseignements de Seydina Limamou. Parce que c'est lui qui a avec lui les solutions de la fin des temps. Nous sommes dans une fin des temps avec beaucoup de fléaux, beaucoup de mots que nous ne parvenons toujours pas à résoudre, notamment les questions de développement durable. Alors que lui, quand il est venu, il a apporté un paquet de solutions. Ces solutions qui, si on les mettait en pratique, auraient permis de lutter contre la faim dans le monde, mais aussi la pauvreté et aussi les inégalités, comme je l'ai dit en Wolof tout à l'heure. Quand Seydina Limamou est apparu, il a fait en sorte de créer une société dans laquelle, c'est une société égalitaire dans laquelle la hiérarchie sociale au Sénégal, qui institue des gens en disant que ceux-là sont les guerres et les autres sont les niens et autres, lui, il a banni cela dans ces localités-là, dans sa communauté. Donc dans la communauté Seydina Limamou, le nom de famille qui au Sénégal est aujourd'hui sujet à réflexion pour dire telle personne appartient à telle caste ou autre, Seydina Limamou l'a banni. Et donc aujourd'hui, lui qui s'appelle Thiaw a enlevé son Thiaw pour s'appeler Laye. Et donc quand tu dis Libas Laye, c'est Libas qui est le sujet d'Allah, ou bien Libas esclave d'Allah. Quand tu dis Alassane Laye, c'est Alassane la propriété d'Allah, Alassane l'esclave d'Allah, Alassane le sujet d'Allah. Et c'est pourquoi quand vous venez ici, vous ne pouvez pas reconnaître qui est le plus nanti ou qui n'en a pas. Et donc, comme nous le disions tout à l'heure en Wolof, tout le monde est habillé en blanc. C'est aussi pour faire en sorte que les disparités au sein de la société en termes de richesse ne soient pas aujourd'hui remarquées. Et donc tu vas savoir parmi nous qui est le plus nanti ou autre. Parce qu'il y a la solidarité qu'il a cultivée autour de nous. Avant cette solidarité, il a cultivé l'amour entre ces sujets, entre ces filets plutôt, et c'est cela qui nous a permis aujourd'hui d'avoir cette réussite que vous voyez. Et donc nous vous tendons la main pour venir étudier Seydina Limamou et aussi au moins utiliser l'enseignement qu'il a apporté et qui est aujourd'hui les solutions pour la fin des temps. Donc nous en limitons là. Et nous souhaitons tous la bienvenue. Salam alaikum. Idrissa, bu Serif Abdullah, bu Seydina Issa, bu Seydina Limamou alayhi salaatu wasalaam nekk jàmbaar bu baax si diine maamam nekk koo xam ne Cambérène gi mu dëkk
mu ngi fay amal ay taxaw yu am solo macha allah. si ànd ndax magam yu la tedd yooyu Serif Ba Ndiine Serif Cheikh Mbacke Laahi Seydina Issa ibnu Serif Abdoulah ñoom ñëpp mu topp seen ginnaaw di liggéeyal maamam liggéey yu am solo macha allah muy Serif Idrissa waaw Serif Idrissa ñu koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal moom Serif Idrissa yàlla sàmm ko ndax jàmbaar yi maamam la di ko taxawu fu ne ànd si ay magam di liggéey si diine Baye Laay alayhi salaam di surtout Seydina Issa Rouhou Lahi di doomu Khalifa Serif Abdoulah sanga bi li fi imaam jàngale ñëpp a dégg nañ ko muy taxawaay bi nga xamante ni moom la waajur yi war a am ci ndaw ñi ci yar waaye ñu xiirtal leen ci yàlla d'abord ndax ndab loo xamante ni dafa war a def den koy raxas ba pare pour nit ñi mën ko xemmeem kon nag ndab muy xol bi nga xamante ni moom dafa ni alxalbu baytan min buyutillah néeg la ci néegu yàlla yi kon nag imaam daf nu doon wax ni ñun waajur yi nanu préparé sunu ay njaboot ci ragal loo leen yàlla mais comme que xale la am na lu bëri lu xajul ci moom indil nanu méthode boo xamante ni macha allah comme bëgg a yar njaboot rek di nga ko aye foofu dina xam yàlla li ciy tegu door ci tegu te su yàlla jiitoo rek lu ñëw rek day doon ak njariñ kon nag ñun waa Yoff ñi nga xamante ni ñun ñoo moom bis bi dalal gan yi seen taxawaay rafet na la ka dale ci penc yëpp gis nañ leen bu baax a baax yal na yàlla taxaw leen yéen kat yéenay mbokki Seydina Limaamu yéen la sëñ Ablaye sampaloon fii turbine ne ana waa Yoff mbokki Baye Laay ba tey Yoff a ngi taxawal loolu amuñu seen pay yal na yàlla defal leen jàmm ñu fekk ay at yu bëri salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. macha allah Serif Idrissa moom Serif Abdoulah moom Seydina Issa Rouhou Lahi moom Seydina Imaamillahi Mahdi alayhi salaam macha allah di jàmbaar diina ji nekk ba Cambérène dafa taxaw bu am solo di liggéeyal maamam ci ànd ak taalibe yi di leen jàngal di leen soññi ci li nga xam ne mooy jàngale Baye Laay alayhi salaatu wa salaam ñuy ñaan yàlla rek li nga xam ne imam Mouhamadul Makhtar wax na ko fii muy message bu am solo jëlee ko si xutbu maamam Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam ala nekk njëriñ lu ñuy dégg ñun ñëpp bu ñu demee ñu mën ko jëriñoo ñu dajawaat déwén incha allahu rabbi ànd ak ñëpp ànd ak xalifa bi ànd ak rakkaam imam sëñ Mouhamadul Amin Seydi Mame Libaas Lahi ak suñu baay imam Mouhamadul Makhtar ak booleem seen njaboot ak booleem taalibe yi yàlla boole woon ñu fekkewaat ko déwén yu bëri macha allah te kat bañ a manqué ñu ngi leen di ziar bu baax ñu ngi seen télévision Média Info TV doon leen jëlal appel bi couvrir leen ko macha allah ñu ngi sant ñëpp di gërëm PDG Ousseynou Diagne macha allah bi appel bi teroo ba léegi mu ngi def liggéey yu am solo def ay plateau spécial jagleel ko appelu Seydina Limaamu alayhi salaam ñu ngi ñaanal jàmm ñëpp di ñaanal sutura ñëpp di ñaan yàlla yokk télé bi eggale ko fii nga xam ne nii wala boom borom bëgg mu egg fa incha allahu rabbi jërë ngeen jëf bismillahi rahmani rahim aouzu billahi samil azim mina shaytani rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ginnaaw bi ñu ibbeekoo si bismillahi rahmani rahim ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli si suñu sang suñu yonent Seydina Limaamullahi Mahdi alayhi salaam di ñaanal suñu sang suñu xalifa Seydina Mouhamadul Makhtar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Limaamu di ñaanal ay rakkaam Serif Mouhamadul Amin Seydi Mame Libaas Lahi ak imam Mouhamadul Makhtar ñu ñëw fii tey si jàmmalaay fi nga xam ne fa la Baye Laay woote bu rëy ba muy ajiboo daa yàlla yaa mahsara insi wal jinni inni rasulullah ilaykum bi mu ko waxee léegi ba tey mu nekk téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñu koy màggal ñu taxaw fii si yor jàmmalaay àndoon sax suñu baay imam Mouhamadul Makhtar ñu ngi nii nag ak ki nga xam ne nii moom mooy Mama Gueye di maire Ngor waaye di sëtu Seydina Limaamu ndax Serif Abdoulah moo jur waay juróom bu jigéen di jàmbaar lool si diina ji dëgg yàlla bu taxawee si diina ji sax day jël cëru maire bi yëpp tege ko fële jël cëru taalibe bi cëru sët bi di ko doxal ba mu mat sëñ bi ñu gis sa taxawaay bu baax si appel bi ban yëg-yëg nga am si appel bi mu commencé Cambérène ñu ubbi ko suñu baay Mouhamadou Makhtar Mouhamadou Amine dem ba ñu ànd ak Mame Libaas Lahi Ngor sa dëkk ban yëg-yëg nga am tey ak bi ñu ñëwaatee tey si yor bi nga xam ne am nañ ko tey. alhamdulilah rabbil alamin sang bi di la ziar bu baax di nuyu waa Yoff yëpp waa Ngor yëpp waa Cambérène yëpp ak julliti yàlla yëpp di am mbégte bu baax a baax gisewaat ak yéen ndax bés bi mbégte kese lañ ci mën a yëg ndax ki woote woon wooteem bi heure bii bés bu mel nii la taxawoon fii da yàlla mu yónni Imam Makhtar a nga koy wax léegi loolu nag bu mu ko waxee maam Ndiine ñëw na ci dem
sëriñ bi Mamadou Lamine ñëw na ci dem Seydina ñëw na ci dem bi ma ko waxee am na ñu gëm am na ñu ko gëmul yaakaaroon ne du wéy donc bu ñu demee ba ñu ne ñu ngi ci 145e édition bi boo ñëwee fii doo def lu dul sant yàlla ak am mbégte gis na yàlla li mu wax Seydina Limaamu dëgg la donc mbégte moomu la ñu am te itam prétexte itam ñun ñëpp mbokk yi xarit yëpp dèjà ñu dajawaat ci diine loolu itam day nekk beneen mbégte bu teg ci mbégte boobu macha allah. waaw xam nga loolu moom comme chaque année appel itam dañ ciy profiter sax ci lii gërëm ak remercier comité d'organisation bi parce que appel aussi prétexte la coordonnateur général bi Seydina Issa Laye bu Serigne Ablaye ay année ci gannaaw dafa amoon ci xelam mu rafet xelaatu yu dugal mairie ñu ñëw di assister CRD yi fekk ci comité bi pour seeni soxla yu dëkk ñu mën kaa àndaale ci cadre appel bi état mën ko jël en charge donc ñun ni ki maire Yoff ni ko maire Cambérène ak yeneen maire d'ailleurs maire Parcelles daan na ñëw CRD gis naa ko fa maire Malika ba Bargny ñoom ñëpp ñu doon toog en tant que commune pour xool appel bi lan la ñu mën a jëriñ donc fu mel ni Ngor am na ay mbir yu bëri yu ñu waajal def ko lu jëm ci wàllu santé lu jëm ci wàllu mobilité ci tali yeeg yooyu et lu jëm également ci wàllu liy taral gan yi parce que tam kuy recevoir ay nit fa nga jox la ñu lekk ñu naan mais également lu jëm ci wàllu sécurité ñu am ci ay taxawaay yu mat yoo xam ne depuis une semaine ñu ngi ko ci am mais au delà de loolu itam ñu am ay projets yu mag yoo xam ne xajul woon ci tàmbali réunion yi ba ci appel bi ñu dugal ko ci loo xam ne day après comité de suivi boo xam ne préfet Dakar moo koy suivre mu am ci ay projets yu mag lu mel ni yokk hôpitalu Ngor bi parce que appel buy amee Ngor Yoff ak Cambérène ñun dañoo jàpp ne zone bi war na am hôpital bu mag de niveau 3 bu toll ni ba am Touba wala principal wala Dantec wala yeneen hôpital ni mu toll doyo boobu fii ñu xool ci diggante bi moo xam ci aéroport bi la moo xam ci feneen ñu wut hôpital bu mag boo xam ne day jëmmal Ngor ak Yoff ak Wakam ak Cambérène loolu lu war la donc ñun matuwaay yi xam ne yu immédiat la yëpp jël nañ ko lay tax nit ñi dem ak ñëw seen sécurité mais aussi daayira ba nga xam ne moo fa nekk yor organisation locale bi ñu defal leen appui bu rëy tey appui bi ñu leen defal ren daanaka mosul woon yegg foofu donc ñu yokk te ni ñaan yàlla mu yokk te maire yi fi jaar yëpp ku ne doon nga def vraiment chaque année doonul woon taxaw nag dëgg yàlla may profiter di remercier maire yi nga xam ne maa leen remplacer ñoom ñëpp ku ci ne daan nga def selon moyens yi nga am di def effort chaque année mu yokk donc man bi ma ñëwee aussi dama continuer ci tendance boobu yokk aussi li ñu doon def te incha allah yàlla moo xam kañ lay yem bu ma fi jógee itam keneen ku ma wuutu itam am nañ yaakaar ne dina continuer di si def ndax woote Seydina Limamou bi moom kenn ëppalewu ci waa Ngor niki ci waa Yoff bokkee ak waa Cambérène waa Ngor itam yàlla dogal na kenn ëppalewu leen si ñu ciy sant yàlla bu baax. macha allah ñu àddoona maire Ngor muy Mama Gueye nekk jàmbaar bu baax a baax si diine ji nekk sëtu Serif Abdoulah nekk sëtu Seydina Imamillahi Mahdi alayhi salaatu wasalaam boo amee ñaari kaskat nekk sëtu Cheikh Nabi nekk maire Ngor nga xam ne Ngor googu noonu fa la leeru Seydina Limamou def junniy at laata moom muy wàcc di yàlla di ko tànnal wayjur am ku ma doy laahi ak maam Alassane Thiaw laahi kon ñu ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal ñëpp itam ñi nga xam ne itam jóge nañ ay gox yu fasanti ko ñëw wuy si woote Baye Laye bi ñu ngi ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp macha allah jërëjëf